أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci institut islamique al imam Ahmad Ndack Seck à travers suñu télé YouTube Az-Zahra TV comme niñ baaxoo di ko def saa su ne ba koor gi tàmbalee ak léegi ci suñu émission bi di jotaayu koor bésu set ak ki nga xamante ni moom la ñuy dalal ak thème bi nga xamante ni moom la ñuy faram-fàcceel digtal ñu ko andil ñu ci ay tafasil lépp ba mu leer naññ tey nag ñu fas yéenee dalal Cheikh Mouhidine Diop comme niñ ko dalalee woon fan yee passé xam naa du leen ko présenté dañu leen bàyyi rek mu nuyoonte ak yéen Cheikh Mouhidine bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki julliti mbokki téléspectateur Zahra TV ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal ak di leen baal di rafetlu invitation bi Ahmad Ndack xam naa ñu delloo la kàddu gi ñu dugg ci waxtaan bi. tey li nga xamante ni moom nga fas yéene faram-fàcce mooy façon koor yi am ci islam loolu nag ñu mën cee déggee ni benn koor kese amul muy weeru shahru ramadan kese amul ci islam amaan na yeneen façon koor waaye nag koor bu nekk ak ay critères am léegi nag ñu bàyyi la nga dikk ci leeral yi. waaw islam ñetti façon koor la am ci li gën a wér bi si njëkk mooy koor goo xam dañ koo farataal comme weeru koor ci mesure dañ koo farataal ci moom te mu mën ko mu woor ko force la ci moom. ñaari bi mooy koor boo xam ne day kafaara da ngay fay ci biir koor gi yow ci biir ramadan am nga bis boo manqué wala am na bis boo xam ne da ngaa demee tayeef daa di yàq sa koor xam ne ñaari weer loo xam boo paree ci koor gi am na ñaari weer yu lay xaar yoo xam ne da nga ko war a fay sa borom fekkente ni benn fan nga daal di dog ci koor gi feebar dal la fa wala ngant benn fan boobu boo paree ci koor gi farata la ci yow nga fay ko. ñetteel bi mooy loo xam dañ koo sopp mooy koor gi ñu sopp nag lañ fa mën a déggee mooy bëri na mooy comme kooru naafila yi daa yu ci bëri dañ koo sopp yu ci mel ni woor alxamis ak altine dañ koo sopp woor arafa dañ koo sopp wooru tamxarit dañ koo sopp. ñetteel bi mooy koor gu araamal comme woor bisub tabaski wala bisub korite wala ñaari fan après tabaski woor googu dañ koo araamal kon ñetti façon koor moo am bi ñu farataal boo xam ni ki mesure da ko war a def ci force ak bi nga xam ne pour naafila la muy biñ naan man dub mooy koor googu maam dalay indil yokkute ci sa diine mais boo ko deful tamit du la wàññi dara mais day ak yokkute la boo xamante ne nii yàlla yonent bi moo ñu ko digal ñu koy def fekkee bu araam boobu araam moom xam ngeen mooy lan muy koor goo xam dafa araam dëgganul muy comme tabaski yàlla dañoo digal ñu feetu waruñu koo wóor xam naa loolu mooy ñetti façon koor yi am ma ko ñu delloo la kàddu gi. ginnaaw ba nga andee leeral yi ci façon koor yi nga xamante ni moom moo am ci diine ji nga dikk ci koor yi ñu farataal leeral ko koor yi nga xamante dañ koo sopp ak koor yi nga xamante dañ koo araamal ginnaaw ba nga xamante ni xam nañ yi yëpp ci ay façon koor ci diine ji nga xam ne islam lii lépp lamboo na ko ci ay xeetu koor tey ñu dikkaat ci koor yi nga xamante ne si nii mooy yi ñu sopp yooyu war nañ ci indi ay leeral bu ko defee yëpp ñu xamandoo ko benn yoon tey ji koor yi xam dañ ko sopp bañ ci doon indi ay leeral yan ak yan la. waaw koor yi ñu sopp jàpp ma xool mi ngi toll ci juróom-benn jàpp juróom-ñaar bi si njëkk mooy weeru muharram mooy weer wi njëkk ci weeru arab muy weeru tamxarit yonent bi dafa digle ñu koy woor rawatina nag muy bisub tamxarit ñu naan ko ashura yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ni bis boobu ku ko woor yàlla dana la jégal année bi nga génn bépp bàkkaar boo ci defoon kon bisu promotion la yàlla bépp bàkkaar boo defoon ci année bi nga génn yàlla dala koy jégal kon ki koy def chaque année kooku du dëkk ci bàkkaar comme ci biir koor gi ci biir weer woowu am na bis 9e jour bi loolu suba la tam xarit tamit dafa baax ñu koy woor ñu naan ko taswa bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom moo ni ñu ngi jëlee ci Ibnu Abbas mu di yonent bi nee na yonent bi daa toog benn jour mu ni déwén année bi di ñëw incha allah damay woor 9e jour ci muharram far yàlla dogal année boobu fekk yonent bi génn àdduna kon loolu mën nañu wax ni yéene la ba yonent bi doon def te en même temps ndigal la boo xam ne yonent bi dañu koo digal kon yow mi ko mën da ngay fexe di woor ñaari fan yooyu ñaareel bi mooy woor alxamis ak altine dañ koo sopp ci ki nga xam ne moo ko mën mu koy def parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga daan def ci semaine yëpp ba jéem ci Abu Hurayra mu ni dañoo laaj yonent bi ci woor ñaari fan yooyu mu ni ñaari fan yooyu ci la yàlla di programme jëf nit ñi man nag en tant que doomu aadama man dama bëgg bu ñu programme samay jëf tommanteeg ma woor kon yow mi nga xamante si bëgg nga say jëf baax ñaari fan yooyu day koy woor fekk bu ñu programme say jëf fekk nga ne ci koor boobaa jëf ju baax kese ngay def ñetteel bi mooy woor arafa ak li naan tarwiya arafa mooy bis bi nga xamante si ni mooy ñi aj di dem ci montagne arafa ki kay woor ama ki nga xam ne ajul moom dañoo sopp ci moom mu woor ko mais kii aj dañoo sip ci moom mu koy woor parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor arafa mooy yàlla da lay jéggal année bi nga génn bàkkaar ak année bi nga jëm kon ci biir année bi am na ñaari fan yoo xam ne boo ko wooyee boo ko tam di woor chaque année yow doo dëkk ci bàkkaar ak tarwiya comme ni ñu soppee kuy woor arafa tarwiya mooy ci huitième jour bi arafa mooy 9e jour tabaski mooy 10e jour tarwiya mooy 8e jour bu ñu waxee suba la arafa dañoo sopp ci nga xam ajul mu koy woor parce que yonent bi da ko daan def mais kii aj dañoo sib ci moom mu koy woor ñetteel bi mooy woor juróom benn fan ci weeru koor gi mooy ginnaaw bi nga génnee ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def dañ koo sopp yonent bi nee na képp koo xamante si dangaa woor ramadan ba mu jeex nga teg si juróom benn fan ci biir weeru korite yow dangay mel ni ku woor année bi lépp te suñ diine ji méttiwut dangay mel ni ku woor année bi lépp yonent bi da ko daan def mais day fekk yow juróom benn fan yooyu ngay woor ci weeru korite du tombante korite jour korite bi ak bañ waxee bañ korite ba suba sax ba ci ginnaaw suba sax ñetti fan yooyu mënoo koo woor mais fan yi des juróom benn fan yi des am nga droit woor juróom benn fan yooyu ci weeru Shawwal yonent bi neen ko woor da ngay mel ni yow dangaa woor année bi lépp ñeenteel bi mooy nga woor gi nga xam moom la yàlla gën a bëgg muy woor tey suba nga dog woor tey suba nga dog yonent bi da ko daan digle moo ne woon Omar ibn As mu ni ko del woor gi nga xam ne si moom la yàlla gën a bëgg mu ni ko ban woor muy wooru yonent yàlla Daawud mu nu mu daan wooree daraan woor tey bu xëy suba dog woor tey xëy suba dog bi ci des mooy nga woor weeru Shaaban yonent bi da ko daan woor ak liñ naan ashurul xurum dañ lay jële ci Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam année bi ginnaaw Ramadan lépp lim daan woor mooy Shaaban ba yonent bi mi ngi digal benn saxaaba mu naan ko del woor weeru muñ gi muy weeru Ramadan boo paree nga woor ashurul xurum nag boo ko déggee ñeenti weer yoo xam ni ci biir weeru arab ñett yu tegaloo mel ni zulqaada zulhijja ak muharram ak benn bu placé wu fee muy rajab boo déggee ci alxuraan yàlla mi naan inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillahi yawma xalqa samawati wal ard minha arbaatul xurum ba ñeenti weer yooyu dafa baax ci doomu aadama bi mu koy woor parce que yonent bi da ko daan digle yi yëpp nag muy façon koor yoo xam dañ koo sopp yokkute la boo xam ne yokkute bu rëy lay def ci doomu aadama alxamis altine mooy bis yoo xam ne ci leen programme say jaamu yàlla boo koy woor say jëf ju baax rek ci nga dëkk arafa boo koy woor yàlla dalay effacer bàkkaar yi nga weesu ci année bi nga génn ak année bi nga jëm tamxarit tamit yàlla dalay effacer bàkkaar yi nga génn fekkee woor tey dog suba kooku moom koy def yow doo sa léppay baax parce que woor googu la yàlla gën a bëgg kon bépp koor goo xamante ne dañ koo sopp yow mi ko mën ñi ngi lay ñaan koy def parce que boo koy def toujours say jëf ju baax day gën di yokk day gën di am avancement mais yow nga xam tamit
mënoo ko tamit boo ko deful tamit du la wàññi dara kon loolu moo nekk façon koor yi nga xam ne moom lañ indi loon tey am na yeneen nag mais yii moo ci gën a fës loolu mooy façon koor yi leen indi loon kon ñu delloo kàddu gi xamante na macha allah leeral yi matale na faram-fàcce nga ko ba mat sëkk yàlla na yàlla may dégg ak topp loolu rek ñu mën cee déggee ni benn façon koor dong amul ci diine ji weeru koor kase non diine ji amaan na yeneen façon koor yoo xamante ne si nii benn bu ci nekk ak ay ngëneeli boppam boo ko dee woor sax la dina la dimbali ci boo demee ba weeru koor wi nga mën a woor weeru yëpp parce que koor yooyu noonu nga koy def entraînement lay doon ci yow doon préparation ci weeru koor yi bu nee ba nga xamante ne si nii waxtoom jot na xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ba beneen yoon. waaw xam naa loolu lañ leen indiloon tey ma leen ñeen di ñaaxaat ci ñuy gën di jàmm yàlla parce que ci weeru koor la ñu nekk te weer wi moom weeru bonus la weeru avancement la loo ci jàmm yàlla doyul loo ci man ci ay istighfar doyul lépp loo mën ci jàmm yàlla rek te nga def ko ci koor gi te ngeen ñuy bañ fàtte ci ñaan di ñu fasaale toujours di ñaanal tamit réew mi jàmm parce que réew mi instant soxla na jàmm lu ci mën nañ xam ni borom bi la parce que moom mooy ki nga xamante si nii lu mu bëgg day am lu mu bëggul du am mashaahu kaana man lam yasha lam yakun iza qada amran yaqulu kun yakun ñun lu ci mata day xam ne ci ñun la parce que doomu aadama matul bañ na ko ba dañ koo bind toujours ci ak jubbanti rek lay dëkkee kon loolu lañ loon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu foofu la ñuy yemale jotaay bi beneen yoon di leen jox dig daje ci suñ beneen jotaayu koor ak suñ beneen invité wasalaamualeykum wa rahmatullah wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees